waaye dëkk yu mbedd yëpp taa fi ne bari nañ ñoo xam ne itam génn nañ seeni kër. ndax man mii di wax ak yéen rek bala nga àgg sama kër da ngay tegg mbedd yëpp uma foo jaar ndax am na ñoo xam ne ndox mi fekk na ba ci seen biir néeg bañ génn loolu nag lu metti la loo xam ne ñëpp ci war a jóg. moo tax wax naa waa ONAS ak waa Touba ci kanam ñu seet nu ñu mën a saytoo manque ndox mi ba yëf yi di gën a woy fii màggal gi nga xam ne dañ koy ànd ak moom ndax assainissement bi ñu tàmbali woon day door a tàmbali xam naa xëy na màggalu diwén la door a mën a feeñ waaye loola bu àggee it mënta lijjanti dëkk bi yëpp ndax dëkk bi dafa rëy la koy lijjanti moom téeméeri milliard wala ñaar téeméeri milliard ci assainissement mënu ko yées ndax tali yi ci biir dëkk bi kat yàqu na lool daanaka kenn amatul foo jaar da ngay dox ci mbedd yi ba caa nga seen ñaari oto yu bëgg a daje kenn ko ne du moytu sama morom waxoon nañ ne tàmbali dañ ko waaye mel na ne xaw naa yéex xaw ma lu tax waaye nañ ci gën a góorgóor ndax buñ doxaatee ñaari semaine kenn dootuma liggéey ci biir dëkk bi kon ñoom itam ñu ngi leen ci soññaat bu baax ñu gën cee defaat yitte yi lii fi amoon fan yi loolu nañ xam ne dëkk bi dëkk bu yërmande la bari na loo xam ne itam may nañ ko Touba te mayuñ ko yéen dëkk yi jëres loolu nag Sëriñ Touba mi dëkk la tax kon nag nañ xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fii Sëriñ Touba ku bari yërmande la bu soñoon kenn du tumuraanke xam ngeen lépp lu xew ci dëkk bi sax balaa nguur a ñëw mooy njëkk yëkkati àll boppam teg ca kon ñoom itam nañ xam ne sëriñ bi bu soñoon ngeen amu yërmande yéen itam ci njaboot gi te bañ a jàppe rek Touba wutukaayu xaalis ndax li tax bu demee ba état mënta dugg ci dëkk bi di contrôler ay prix ndax bu ko defee ñoom ñuy jàmbat kon ñoom itam war nañoo am yitte ak taxawaay boo xam ne it danañ feex ba di su ko yokk ndax yëkkati njëg yi ba nit ñi mënatuñ ci jotim loolu baaxut te loolu teraanga yoo ci am lu mu bari bari mën naa ba ci barkeelu noonu